ñu ne wolof dane lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc mu ne waaye ay mbokkam la koy wiccax ñu ne lu waay rendi ci sa loxo lay nàcc mu ne waaye ay mbokkam lay taqal deret ja kon seetaan moo wóorul ay politiciens dong ko séq warul tax ñu yaakaar ne ñi yàlla baaxee te buñ ca àddoo jàmm am ñu def ko Sénégal mi ngi jur ay pertement yu bare yu nu xamul gis nga fi réew mi toll nii ñun ñuy xëy di taaba rek ñoo xamul fi réew mi toll waaye boo laajoon homme d'affaires yi ak investisseurs yi liñ la wax moom la Sénégal di perte ci ñaari at ñetti at yii ak bii nuy dëgg malaat sax kenn mun la wax nu mu toll kenn ñemeetul investir ay millions moom ci réew mi kenn waxuma ñiy jógee ci biti di ñëw ci réew mi ñooñu moom xalaatuñu ko même ñi yore ay millions mën a investir ñemeetuñu sax investir seen alal ci réew ndax dañu naan tôt ou tard fii ba 2024 loo fi def wóorul day yàqu waaw loolu ñu ne ñëpp mën a toog seetaan rek ne yoonu kenn new ci mais loolu c'est grave pour man nitu diine yi rekk ci am baat dañu ne ñaari sindax waxuma nit de ñaari sindax ñoo ne ci biir néegu ñax ba di xeex sindax màggat maa ngi tëdd ci lalam di féexlu boobu làmp amul ci diggi néeg bi la ñuy taal waaw loolu ñu fekkee démb ñëpp xam nañu ko loolu yàggul sax waaye néegu kaw ga courant amul ci diggi néeg bi la ñuy taal di leeral néeg bi di ci jaaruwaale ñu taal ci diggi néeg bi mu tëdd di féexlu téen ci kaw néeg bi néegu ñax bi gis ñaari sindaxang ci kaw di xeex léeb la nag nee nañu ñu daw dikk ne maire bi du ngeen àtte ñaari sindax yi xeex mu ne waaw ñaari sindax yuy xeex man lu sama yoon ñaari sindax yuy xeex lu sunu yoon ñu bàyyi leen ñu ne ci puj ba di xeex nee na mu daw dem ci fasang ci kër gi di yeewe mu ne ko néeg maire bi gis naa ñaari sindax di fa xeex du ngeen dem tàggale leen mu ne ko xeexu sindax lu ju sunu yoon ñun fas nee na mu daw ci nag ne ko gis naa ci néeg maire ba ñaari sindax yuy xeex doo daw nga tàqale leen mu ne ko ñun nag lu sunu yoon ci xeexu sindax nee na mu bokk fa daw ci xar ne ko néegu maire bi gis naa fa ñaari sindax yuy xeex du ngeen daw àtte leen xar mi ne xeexu sindax lu sunu yoon ñun xar doo leen bàyyi ñu xeex seen xeex mu ne kon baax na maa ngi dem mu dem yoonam taal ba di tàkk sindax ya nekk ca di xeex di përti di yéegante di wàccante ba na putt ca kaw taal ba nag faf tàkk ba jeex tàkk ndekk bi nu dalee ci taal bi am na xal bu tëb dal ci kaw pajaas bi ci misaal tey nga ne ci matelas bi mu tàkk laata meer ba di kër yi di jóg mu jàpp yére yi mu lakk ka ci kaw lal bi ba mu jeex comme néeg bi néegu sàkket la néeg bi néegu ñax la néeg ba yépp tàkk ci kawam mu dee ñu daw di tàgg ci ki génn àddina yeewi fas nee na woon yoonam new ci di wër dëkk bi di ko tàggi parce que rajo amul nu war fas wi dem dëkk par dëkk maam diw moo génn àddina kat ñu ngi koy waaj a defar déparaat daw dëkk sàngam maam diw moo génn àddina néeg baa tàkk ci kawam jógee waat fa demaat dëkk sàngam di wër dëkk yu ndaw yu dëkk par dëkk fu mu yegg rek tàgge leen maam diw génn na àddina dañu ko bëgg waajal ndeke li mu dawal fas wi ba mu bare fas wi tooy na ñu yëg si gaare ko fas wi dee mu dee nee na woon yoonam newu ci gan ñi ñëw ñu war a reer si na deq xar rendi ko defaree ko gan ñi ab reer nee na woon yoonam nekku ci ñu xëy def sarax si yuutu nag rendi tëral nee na woon yoonam newu ci gis nga léeb woowu ak am solo xar muccul nag muccul fas muccul meer ba muccul te xeexu ñaari sindax la woon waa fa kay fa xeexu ñaari nit ñoo xam ne seen influence ci réew mi yegg na fu nu jàppantee askan wee koy yëg askan wee ñàkk liggéey askan wee ñàkk seen àll askan wee mëq grenade yi askan yeey dee ñu ne yoonu kenn newu ci xeexu politicien la loolu mooy waxu lan ñi ci am pexe nanu ci jóg
li ëpp li ci ñàkk ci askan wi lay dellu dañu ne sunu borom dafa ñëw di alak benn dëkk boo xam ne ña fa nekkoon di mooy yàlla kenn mënu leen a retourner waaye am na fa jaamukatu yàlla yu sell yu fa nekk nee na sunu borom na bu ngeen demee tàmbalee leen ca jaamukatu yàlla yooyu ñu ne ko lu tax mu ne bi gaañi di def seeni musiba dañ caa noppi dañ caa maandu jàpp ca seen njàmbur waaw kon li muy tegtale mooy mbir boo ca waxee buy defaroog bu defaruwul yépp wax ca sa responsabilité la bu dee yàlla nattoo na la nga bokk ci ñi mën a wax yàlla nee na wala yonent bi nee na baax na lool ñuy wax ne wattu leen fitna bu leen woote fitna loolu mooy dëgg waaye nañu bàyyi def fitna bu opposition bi di woote fitna nguur gaa ngi leen di teg fitna ci arrestation yoo xam ne kenn xamul lu mu doon loolu dañ ko war a bàyyi parce que dafa am xeeti jàppaate yoo xam ne du jàppaate dara ñun kenn nettali wuñu dañoo ni ci dëkk bi di informé wu di xam li ciy xew am réew mu normal ak na seeni loi di doxe da ngay fexe ba ku ñuy jàpp teg la loxo rek na nekk lu leer lu ñëpp xam waaye xeeti jàppaate yi xew léegi du jur lu dul fitna mooy du am convocation amul explication da ngay xëy rek ñu ne nuus téye lu mu def ñu ne kenn xamu ko dañ lay téye ñetti fan yow minute doo xam sax loo def yow te loolu ay téeméeri nit nga ciy dégg ak lu topp loolu jaaduwul loolu mënul jur jàmm te am na ñuñ ci teg ay fitna yu metti yoo xam ne dañ leen di téye ab diir bu yàgg rek ne leen yàlla dem leen ngeen ñibbi loolu lëndëm la ci am réew dama jàpp ne ku bëgg lépp dañ loolu yëpp ngay dindi sinon bu ëllëgee ñun ñëpp la fitna ji di këpp wat ci seen kaw gis ngeen la ca xewoon ca Mbàkke ña ca yàqule alal man li ma gëm mooy ña ca ëpp duñu ay politiciens ñoom jour boobu liggéeyuñu sax seeni barab ubbi wuñu ko sax te mën na am sax bokkoon nañ ci wax lii de coow politique la rek seen yoon nekku ci ñu xëy taal sa magasin ba mu jeex tax yoonu ñëpp a ngi ci man li ma gëm mooy ku ci mën dara ba fitna ja dal mu def ko ka ca yàqule ëllëg kenn xamul kan lay doon beneen bi ci des nag ab nitu diine warul wax ni réew mi di doxee te jaaduwul boo ko waxee rek yow kon ab opposant te montant li ci politiciens yi am ba ti ci wax yow loolu nga ci am yow boobu sañ-sañ boobu nga ci am ëppale wuñ la dara ci réew mi lu dul aw tuur waaye ñoom sañ nañoo wax ci ni réew mi di doxee bu jubee ak bu jubul mais yow moom sañoo wax ci réew mi ni muy doxee bu jubee ak bu jubul ñun de loolu duñ ko nangu incha allah lépp lu ñu ci gis te jàpp ne lii jaaduwul ñu wax ne jaaduwul signalu wal fajri boobu ñu dagg ñun dañ koo ñaawlu parce que 2011 2012 fii la ñu fekk télé yi direct lañ ko daan def ñëpp daganal ko waaye tey neexatul ñu fi nekkoon parce que boobu ñoom ñoo nekkoon ci opposition bi la télé bi di def di leen arrangé lool ñu daw di fa waxee tey bul ba walbati ko ñoom ñi ci nguur gi di def la ñee doon def télé ba di ko wane waat nga coupé télé bi loolu xel na nga ko kon nañu waxante dëgg ñun 2012 fii la ñu fekk événement de 23 juin loolu naroon na nekk fête nationale ci réew mi 2021 la jeex parce que nguur gi fi nekkoon teg nit ñi fitna nit ñi di génn di ko xeex ba benn moment nit ñi am ndam ci kawam parce que dafa dellu ginnaaw ci loi bi mu doon def 2021 bi événement marche yi amee lañ ko bàyyee feete ndax bul ba daa walbatiku ña taaloon 2011 2012 la ñu taalaat seeni kër ñoom it ñu door a xam ne ndeke mbir mi neexul de ca nga gëj a dégg l'homme du 23 juin déggatoo kenn bàkkootu ko léegi nag li daganoon démb bu xaraamee tey da ngay nangu ne démb lu xaraam la woon mbaa bu dee démb daganoon na rek daganal ko tey yu mel noonu nag mooy tax am réew du dox moo tax lu ci waay di leble tey xam ko de bu dee ñi ci opposition bi ak ñi ci pouvoir bi kenn ku ci ne position bii nga nekk bés dina ñëw mu changé de ñu ne ci opposition bi bés dina ñëw ñu changé camp ñu bàyyi xel ne bu ñu leen di fay nii ñuy opposé yow nañ ko nangu waaye ñii ci nguur gi tamit nii ñuy jëflanteeg ñii nañu ko assumé de bés dina ñëw camp bi albatiku de ndax bu ñu leen di defee nii mbaa duñ kaas ne dëkk bi du dëkk yoon loolu daa jar a bàyyi xel wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas sunu borom nee na mbir mi maa koy walbati di ko ayalante nit ñi ko aye fégal sa morom aye waaw
Abdou Diouf bu sañoon Abdoulaye Wade du ko wuutu Abdoulaye Wade bu sañoon Macky Sall du ko wuutu Macky Sall kam jàpp ne moo koy wuutu du doon moom parce que yàlla moo koy tànn ñi nii fal ci nguur yi yàlla lay soob mu tànnal boppam kan la yàlla kenn du ko tànnal sa nit qul lillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha ki neex yàlla la yàlla di tànn kon problème maa leen di tànnal moom booy boo nu teg ko fële xam ne mbiru yàlla la bu heure ba jotee dana ko def ci lu kenn xamul fan la koy jaaral yàlla na lépp jur jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ci des nag benn masala rek la moom la ñuy jeexalee bu dul woon ak li ñu ci laaj lu bare ñu feneti woyefal ko ba yàgg mu rëy dañu yónnee benn vidéo lu bare mbokk yu ciy wax ci wàllu politique la nag ne dañuy wax ne ñoom bés bu nu faloo li nu bëgg mooy fexe ba buddee nit ñi ci jaamu nit yóbbu leen ci jaamu yàlla parce que man bu ma waxul ne ñi ko njëkk a liir ci laa bokk en tout cas teel naa koo liir laata ñu ma koy laaj te xëy na joxuma ko woon sax benn importance waaye mujj gi laa gis nag mu jël ampleur ba léegi ma jàpp ne ba tey mi ngi ci politiciens yi nag ba mujj gi ma du ko dégg ci borom xam-xam yi ñu di ko ayante man kon mbir mi kat déggante mi ngi gën a yaatu di gën a rëy mais dama jàpp rek ne am na ci loo xam ne bu dee débat diine la mën na gaaw a jeex bu dee débat politique la nag moom du jeex li wér te wóor mooy bu di nit ci jaamu nit jëme ko ci jaamu yàlla moom mooy dëgg loolu kuy politicien ak ku dul politicien yépp loolu moo war a nekk sa mission mooy foo nekk defal yitte ji nit ñi ba nu ràññee ba mën di jaamu yàlla te bañ a jaamu leneen lu dul yàlla léegi nag mu des ndax li mu génnee ci làmmuñu politicien war na tax ñu am beneen bët bu ñu ko xoolee mooy kii lan la jubli ci loolu ñu ne dafa mel ni dafa bëgg a wax ne ñoom dañu fiy jëlee sunu tariqa yi man loolu nag léegi beneen mbir ñëw na nag tuuma bi man tuuma commentaire bi moo gën a rëy ci man lu tax ñu tudd jaamu nit xel yi dem ci tariqa wallahi alazim man de bi ma ko déggee sama xel dajul tariqa parce que dama jàpp ne jaamu wuñu nit yàlla la ñuy jaamu wasila amul lien ak jaamu nit wasila ab jottalikukaay rek la fooy jëlee xam-xam pour jëm ci yàlla sa lamp bu lay niital pour nga jëm ci yàlla pour man importance boobu ko nit ñu jox eggu fa woon mbaa nga ne ko lan mooy jaamu nit rek lan mooy jaamu nit donte boo continuer vidéo bi leeral na ko te mooy nu fexe ba moom sunu bopp ci wàllu ni réew di doxee moo xam ci koom mi la moo xam ci santé la moo xam ci sécurité la ndax dafa am ñoo xam ne boo nekkee seen chef yow la ñuy jaamu loo bëgg nu def ko loo tere nu bàyyi ko même bu ko loi bi bañee loolu la ñuy def dootuñu xoolati lu loi wax dootuñu xoolati intérêt askan wi lan la chef bi bëgg ñu ne chef bi nangam la bëgg nga exécuter noonu laa déggee woon commentaire bi ku nekk ak sa déggin nag moo taxoon joxuma ko woon benn solo dama jàppoon ne am na ñoo xam ne souvent dañuy nekk ci barab yoo xam ne au lieu ñu nekkal fa yàlla nekkal fa askan wi mais dañuy xalaat seen intérêt ka leen fa yóbbu du ñu xalaat sax seen bàmmeel ëllëg waaye jàpp mu woon ne ñàkk teggin pour man moo ngi yem ci jaamu nit sa xel di daj suñuy sëriñ ñooñu kuy jaamu nit sax boo yegsee ci ñoom day dakk parce que loolee leen fi tax a nekk mooy tàqale nit ki ak jaamu waxuma beneen nit mais jaamu sa bakkan parce que nit day jaamu bakkanam afarayta man ittaxada ilaahahu hawaahu yàlla na yonent bi xanaa yéemu leen ci kii nga xam ne bakkanam mooy yàllaam bu xëyee suba ba jant bi sa bakkanam lay jaamu lu bakkan bi ne ma nga ca même bu neexul yàlla loolu lay def léegi nag ki la mën a buddee ba nga jógee ci jaamu sa bakkan di jaamu yàlla te sëriñ loolu lay def ci taalibe kooku dina la jaamuloo nit tax jàpp ma ne war nañoo jëmee wax ji sax ci affaire tariqa su dee coow politique la nag c'est normal parce que ñoom loolu mën nañ ko def mën nañu xeex seen xeexu politique waaye ci wàllu diine ñun gis-gis boobu dong leen ci amoon ñu ngi ñaan yàlla mu defal ñu sutura àddina ak sutura àllaaxira tawfiix ak taysiir